loolu après sax naa si dugg. alors gis naa la actualité bi nga xamante ne sur les réseaux temps yi moom moo nekk di jël benn ampleur benn envergure nga ne lamb ji papaay kenn moomu ko lu tax nga wax loolu. waaw lu tax ma wax ko rek muy maanaam loolu dafa yàgg sax si lamb. da ngaa gis ne am na ñoo xam ni seen papa yi dañ leen di imposer wala lan la lu tax nga wax loolu parce que mënoo jékki-jékki rek wax loolu te amul lu xew. non nice. parce que léegi lamb ji léegi mu ngi bëgg a sax yàqu laay wax. ba pare yenn influence yenn chroniqueur ñi ñuy woowee ay chroniqueur. comme kan. non ñi ñuy woowee ay chroniqueur dañ nekk si lamb ji. ñu si bëri ndeysaan bokk nañ si ñuy yàq lamb. ndax yow nga gis Bou Siteu yàgg ci lamb yàgg souffrir si lamb xam nga tey Bou Siteu jaayante tey ba am tur ba yegg yegg si benn niveau bi. léegi yow nga gis benn doomu Tafa Gueye boo xam te ni Tafa Gueye am benn doomam boo xam te ne France la ko yóbbu woon dégg naa booy basket sax la doon pratiquer. Tafa Gueye numéro 1 gis ni lamb ji léegi am na xaalis xam nga xaalis bi dugg na. mu jékki-jékki rek ne doom ji non da ngay def bëre. ñëw rek bëgg ko forcer gars yi. loolu nga gis influenceurs yi si bëri di ko taf. xam nga di wax ci booy bi naan booy baa ngi ñëw doomu taf fils de tigre. te booy bi normalement dafa war a jaar fi Bou Siteu jaar ci mbapat. comme mu dem mbapat yi. booy boo xam te ne wallaahi ci mbapat yi amul kenn ku ne la mus na bëre kii nii tojul mbapat. ba pare bëgg a ñëw bëri yow loolu métti quoi mais ba instant yi ñëw na sax. mais dafa am loo xam te ne day yàq làmb. waaw ay affaire kii doomu mbër la affaire yooyu baaxul ci làmb day yàq làmb. ay link yi ñu ciy bëgg a. waaw affaire link yooyu baaxul. mais yow sa problème ak fils du tigre lan la yéen ñaar seen problème lan la. non suñu problème leen la rek muy maanaam booy bi na jaar fi Bou Siteu jaar. par force wala. mais par force la. mais yow nga bëgg a ñëw rek chroniqueur yi bëgg la génnee rek nee na booy bi di la yuuxu. te yow bëreegoo. muusoo bëree mbapat. nekk France nekk fa benn tapette boo xamante ni nii xamoo tus ci làmb. nga bëgg a ñëw rek gars yi sénégalais la bëgg la teg ci kaw Bou Siteu. sénégalais la te gis nañ ay vidéo bi. mais nekk sénégalais tamit gis nga nit da ngay nekk jàmbaar. man booy boobu noonu liñ koy defloo nii man wallaahi bu Tafa Gueye nekkoon sama papa dama naan ko peeree. bàyyi ma dem jaar fi ñoom Bou Siteu jaar mbapat. mais nga bëgg a ñëw rek bëgg lu yomb mais booy boobu yow booy fils de ku bëgg lu yomb nga. gis nga ni da ngay nekk bañkat. mais ku la wax ni amul benn don boo xamante ne don bu bëre la boo xam ne. booy bi amul bëre. te instant yi sunu combat démb la Ba Ndiaye démb la ficelé sunu combat. taxaw na. waaw il faut que ma wane ni maanaam il faut que sénégalais yi ak waa Fass ma wane leen ni booy bi tapet kese la. mënul bëre. mais papam daanaan la woon de. waaye papam nekk na la nekkee daanaan yow